salaam salaam sama gars yi, maa ngi leen di ziar bu wér, di leen jaajëfal. Dañ ne woon sax imam bi du ñu wax ci moom, parce que comme que kilifa gi dafa ne ñun bu ñu tontu. Mais comme quoi que ne ñun moom dañoo xaw a dëgër bopp, te dafaw ñuy tontu, dafaw ñuy tontu parce que tontu moo ñu indi fi ñu nekk. Te nit ki moom boo baaxee, boo bàyyee sa mënin rek di jéem a xool beneen mënin, léegi gars yi suuxal la. Te ñii li ñuy def foog ñu leen di tontu, parce que yow premier ministre, yow président mënoo leen génn di wax askan wi si yenn wax yi. Mais comme que ñun am nañu baat, ba nga xam ne am nañu ay réseaux sociaux, ba nga xam ne bu ñu waxee nit ñi nañu déglu, foog ñu tontu ñii. Damay wax rek, sénégalais yi ñu bëri xam nañ ne ñenn ñi bu ñuy wax da nga leen di jéppi en fait, même bu fekkee ne imam lañ, di nga leen déglu parce que cër nga leen di jox, parce que ñoo la mag. Mais après boo paree bañ wan la ginnaaw, la nga ciy teg day ñaaw, mooy genre pas yii en fait. Comme li ñuy wax rek, da nga daan nekk xale, ñu lay wax ne la nit ki moom vraiment léegi dafa soppeeku ibaadu. Gis nga caga bu muuru ibaadu mënoo fexe fexe ba mu soppeeku. Jikko yi day nekk ci moom, parce que jikko borom pax, jikko ak borom pax. Te lafañ boo gis borom yi mbaam lay àndal, ñu jégal ma ci kàddu yi may wax ji noonu la. Parce que ñii ni ñoo fi taxawoon tey jii naan képp ku fi nekk di manifester wala affaire yooyu, ku ci dee safara nga jëm. Kii moo ñu yóbbu safara te demaguñu, te yàlla jugé guñu. Ndax lan? Parce que moom à chaque fois mi ngi doon xool luy tooyal ceebam, wala bu waxee président lu neex président. Ñun xooluñu lu neex président ak ñàkk neex président. Ce qu'on doit dire, on le dit, que ça blesse ou que ça blesse pas, mais foofu la gars yi toll. Dañu wax rek nañu gars yi respecté, dans la mesure où genre xaw ma sëriñ la, xaw ma imam la, li ñuy wax naan ay sëriñu Dakar ak yu kenn xamul, depuis 1960 ba léegi ñoom ñoo fi nekk, nekk si jàkk yi, si juma yi. Boo daan seetaan les 4 vieillards dans le vent bi Bayili di laaj, kan mooy laaj kees gi? Ce qui veut dire que am na yoo xamante ni c'était une pratique en fait. Gars yi loolu lañ doon gis di ko wan ci société bi yàgg na fi, mais lii dañ ne dafay dañ. Ba say morom li ngay laaj ay xaalis damay yóbboog, dañ ma ko jox ak yu kenn xamul, di tuutal sa bopp ci ay question de argent. Comme li ñuy wax rek, nit moom bu fekkee da nga nekk sa ndaw liggéey sa alal, doo xaar kenn ci lenn, di xaar ay cotisation pour naan ay nañ ma def fi sama jumaa laat. Yow jumaa ji da nga koo moom, jumaa ji sa xaalis wala sa xaalisu maam da cay dem, xaalisu ñëpp ñoo ci dem, respecté les gens.